demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye Mansour Faye Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC na teel na gaaw Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC. waaw Mansour Faye Mansour Faye borom Macky Sall demal nga wuyu OFNAC sàcc bi nga doon. waaw sama gars yi maa ngi ziare ñëpp waaw comme ni ko Karim waxee rek nit dëgg maa ngi ziare ñëpp mais Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC quoi sàcc bi Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC sàcc bi nga doon Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC sàcc bi mën naa bëgg. Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC sàcc bi nga doon borom Macky Sall demal nga wuyu OFNAC. Mansour Faye demal wuyu OFNAC Mansour Faye demal wuyu OFNAC Mansour Faye dimbali ñu ngir yàlla nga dem wuyu OFNAC. Mansour Faye goro président demal nga wuyu OFNAC ñàkk ngeen fayda trop ñàkk jom Mansour Faye demal nga wuyu président ñàkk ngeen jom trop demal nga wuyu président. Mansour Faye mais c'est normal nga wuyu ji OFNAC comme ni ko Abdou Karim waxee notre activiste nga bàyyi sàcc suñu xaalis. Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC sàcc bi. Mansour demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC Mansour Faye. Mansour Faye li ngay wax yëpp sénégalais yi waxloo wuñ la ko demal wuyu ji OFNAC te bàyyi sa hors-sujet yi demal nga wuyu ji OFNAC loolu la sénégalais yi wax. Mansour Faye demal wuyu OFNAC Mansour Faye demal wuyu OFNAC nit ñi yeewu nañ léegi kenn mënatu leen nax suñu alal demal nga leeral ko moo gën nga nekk fii dañu tuur lëndëm rek. Mansour Faye demal wuyu OFNAC. Mansour Faye demal nga wuyu OFNAC. Mansour Faye demal